Amigo amut argenté wax naa leen ko fii ay jamono du ma ko répété nee naa man sama du ma ko répété Amigo ab saagu bolu da lay yor ñëw taxaw Amigo amut vélo Amigo yorut oto dox ba tàngaay bi wër ko mu naan la xàmmee nga ma xàmmeewuma laa lay wax xàmmeewuma la parce que boo xàmmee ban sens la man nga daal di commencé jo bibo acha jo esto wax ko sa extérieur mu yóbbu lal kon tey liñ bind ci Facebook yi am nañ fort ci sénégalais yi saa yoo nee no sénégalais yi nante lañ non tey lañ gën a nelaw wax rek la ñuy liggéey ma yaakaar ne faible da ngeen am faible maanaam faible tubaab ci dëkk bi ngi lañ ndeysaan ci lañ ñëw ci lañ mos a taxawee jàkkaarloo wax ak nit ku weex man yaakaar naa loolu la tubaab du nawle de du nawle du xarit li may wax télé laa jàkkaarlool ñin ñaa ngi may seetaan man l'âge de 16 ans laa yor su ma soxna si tubaab gelu tubaab sax laa lay wax du soxna muy Delphine Bernal française Sénégal ba may pompisu yanu ko yóbbu njaareem waa njaareem naan puune la fi indi wala indi fi puune ma ne leen su ngeen defee 100 bi wegu tafa bi wet ca marché Diourbel ñoom jaar grand yi doon football ICB moo fi ne di lim ma ne leen su ngeen 100 ma indil leen nasaraan bi ngeen xool ma delloowaat ko ñu 100 ma taal sama moto 125 dem indi ñu xool ba leer na ne tubaab la ma tegaat ci moto bi yóbbu mu tëddi tubaab xam nga dafa am foo xam ne boo ko fa tegee rek sonn xool coono yi koo ci tàggool problème ngeen bëggante lépp jàmm ngeen tàggoo muy àdduna bu tukki mais pourquoi ngir yàlla nag seet leen du benn du ñaar du ñett li may wax ñi ngi may dégg ñi ciy sëy ak may dégg ñi ciy génn ak may dégg sëy amut ñu nag tubaab yi bëgguñu suñu doole lañ bëgg barki Serigne Saliou Mbacke suñu doole boo mënut tubay mën say pexe yu bari yor say balance duñ taxaw ak yow soo leen wanee gannaaw xam ngeen li ma leen wax bu baax su ñu fi ne naan soxna si duñu soxna accompagné bi la ñuy wax ginge bi bala ngay dagg bee la ñuy tàmbali jàng yi te ci lu leer laa koy teg man nii ci lu leer barki yonent bi ku fi yëkkati loo xam ne nganda non sama jabar ji nii naay ma ne naay suk man ci ñi ma xam man naay suk yow boo kii rek ca leen taxaw na donc comme que dañuy lijjantiku ci ñun ama def la takkum nante rek yóbbu la comme ki gars yi yàlla moom may na leen rek ba ñoom lu ñu jot takk ñu takkee la ñetti tàngal ak ñeenti bonbon rek ma sëyal la sëy ñetti tàngal ak ñaari bonbon wax ji jeex da ngay dem fañ la nobee dem fañ la bëggee mais mel ni ku rafle problème yi tubaab te ñun teg ci majorité bi yëpp ñun ay tubaab yi problème la ñuy wut tubaab yi jàmm waruñu ko tubaab yi problème tubaab yi jàmm yaa ngi fii ñoo xam ne tey boo ne leen jeex na ñu ne la jeex na ñoom it su waree jeex ñu taxaw ne la jeex na ngeen kuul ku ne dem sa yoon ngeen seq jàmm bu ngeen dajee daal di nuyoo jàmm bu ci mënta xaj nga dem sa yoon ma bëggoon na ngeen partagé ñu dugg publicité suñ duggee publicité nag daal di génn taal téléphone bi gën a développé partagé ak view yi maa ngi xool mbir mi jërëjëf sama gars yi kon régie nga door publicité ñu dem ñëwaat